way dafa way benn bayte bu neex daf na sàngara neex ci man jamono bu nekk ci kaas keneen di ma ko jox waaye boo fekk ci jënd ko rek mu ngi xàtt dootul neex moom Mbaye Diop Salim yi di ma bàyyi sama kër parce que Babacar ñu ngi gisee alxames ma tukki ajjuma gannaaw la moo ko fa bàyyi moo mbokk yi fi toog yëpp yàlla leen yàlla jàppaleel wërsëg bi ormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jaawu ci noonu yo balaa nekk jaawu min wajhihi lmuniri wa min wajhihi ljamili wa jaawu بالآيات كما جاءوا بيده اليمنى وبالغزوات والآيات جاءوا وبالغزوات والآيات جاءوا وبالغزوات والآيات جاءوا وبالغزوات والآيات وبالغزوات الهاجي مالك نانا وبالغزوات يا يونان وبالغزوات موطن وبالغزوات موطن وأهل موطن وإهدادي موطن إلينا ما موطن وأرمود موطن من سلوات موطن سلام ديب موطن يوم علينا موطن وإنا نسمع موطن ونسمع يا وطن الغزوات والآيات جاءوا كما جاءوا من الوجه المسؤول ñii ñetti oote yëpp si daañu Malick dëxiñ na ko ci benn way bil xasawaati jaawu baxdahum wa baxdahum jaawu bil ayaati wa baxdahum jaawu min wajhin jaawu wuy si nañu ne bi par force ñenn ñi bil xasawaati ci ñaaf ñàppati jaasi yu dal te jàmbaar yor ko buñ demee ba ne xaax rek di jéem a upp di yéem a tekki ne dina deree sa gawar loolu sax guddi sax bëccëg jaas yi dal si naa lu jaas yi mel ni gaynde am sa tollu ko fi gën a mel ni gaynde Jaafar gën leen a gaaw si naa mën ko ko seen taw toftaleen jaas yi rek amuñu fu ñu nokkee bañ ne woo wow laa ilaaha illallaah wooy laa ilaaha illallaah ay la yow non laa ilaaha illallaah ñooñu la leen indi bil xasawaati jaaw ma dem ñenn ñi jaaw bil ayat aya yu toftale te ku yu diis yu metti santaane bu ñëw mu teg ci dige ba boo ko xoolee lu santaane ba diis mu oyof ci yow ngir dige ba lu mu tere lu mu nekk lu mu tere lu nekk mu tëkku teg ca la mu la tere lu mu neex nekk ci bakkan boo xoolee tëkku ba tey gor mu si nga sib ko yàlla lu mu santaane ba noppi santaane wul noppi moom nit ñi waaye ba mu ne def leen yamu ci dafa dige li mu la sant nag lu mu diis boo xoolee dige bi te gëm ko dootul diis ci yow amul lu mu tere nag noppi lu mu tere lu mu doon tëkku na teg ci soo xoolee tëkku ba lu tere ba neex naqari ci yow jaawu bil ayaati baadaw mu yun qamtarira ak kullama nalajat juluduhum badalnahum juludan xayraha ak suq ila min xismin la yakulu ila alqatiuna ay yu tar yooyu di wax rëppa safara doom la bu ñuy wax saqum moom la ñuy deseeroo saqum xob ya dafa am dég doom ya am dég yaa gën a dëgër rab ñu daas ko ba mu ñëw façon ko def ko ci safara ba muy gàkk moom lañ lay jox par force nga nangu ko deseeroo soo ko sexee mu bënn si tuñam ko moom dég ya
mu xotti su put su jàllee benn sa mbaq jaar ci suuf rot te ñu doxañaat la beneen te di ko nangu ndox mi ngay yor mi ngay naan kaas yee loxo sa loxo boo ko téyee kaas bi wéyal say baaraam soo ko saxee mu boole sa mbaq ak say xalas sotti ko ci suuf te nag dañ leen sensé yaram ba ca bu ne juróom-ñaar fukki yoon danañu lakk ba dootuñu ko yëg ñu sensé waat ko lakk ba dootuñu ko yëg ñu sensé waat ko kullama nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan xayrahaa lu tax li yuzuuqul azaaba waa safara kenn ku ne sa deru yaram talaayu doxu ñetti fan la ci girim pour nga mën a dékku mbugal mi jiit di toll ni mbaam ngonk mënu la fett ci yaram bi waa àjjana it ni ngeen bëgg a dëggale lii mënu ko dékku ci neexaay dañ leen di yokk kattan buñ ko mën a dékkoo ñooñu aaya yu tiis yoo leen indi jaawu bil ayaat wa jaawu bil xasawaat wa jaawu bi wajhin masuul am na ñoo xam ne nabi dafa rafet ñu di ko xool ba tuub da ngay jóge ca banlieue ba ñëw Dakar di dugg si fekk muy waaraate nga xool ko ne kii di boobu juddoo di musul ko gis man fa gis nga doon jëndi de mais fa ngay nekk ba bitig yi tëj nga ñëw fekk maa ngi si yëpp ngeen accessoire di dellu ngoon rombaat ko taxaw fa ba 6 heures bitig yi tëj nga faf fa am 1 mois faf ñaan kër tout ñoo taxit ba doon jaaw bi wàcc in masuuli suñ borom dafa defar na bi saa yu rabaate soo rafetul jikko soo ko gisee bëgg a taalu soo rafetul jikko nee naa ku ko gisoon ku yàlla mayoon nga gis na bi daa gis ku rafet a rafet ku jëfante woon ak moom daa jëfante gor ku ko tàllaloon loxo ñaan ko tadee ku ko tooñoon te du yàlla nga gis ku mën a jéggale te du yàlla ndaw si jëkk sàcc te yàlla na saariqu wa saariqatu faqatti'u aydiyahumaa juddu bu réeli ci Madinatul Munawwara bañ ko jugé te dëggu te sàcc gi dëggu ne bee dogal boppam loxo parce que moom moo doon procureur général moo doon imaamu ratib moo doon professeur bi jàngale moo doon général d'arme bi yëpp la cumulé woon jàkk ja quartier la woon école la woon tribunal la woon jàngukaay la woon moom kenn moo doon doxal loolu yëpp lu ñu tasaare tey ci àddina bi mu bëgg a tëdd moom kenn moo ko doon doxal ba mu téye ndaw sa te bëgg a dog loxo bi tiir ibn Arisatu ku la bi bëggoon la mag ñi dañ ko déy ko yow ku la bëgg la dama tiir waali ko mais bu mu ñëwee di wax moom nabi dafa siggi mais maa ngi gis nabi ni bët yu xonk mu ne ma yow yaay jéem a tiinuwaan ku yàlla teg loxo wa tallahi alazim géej naa ci màggug yàlla law anna fatimata bintu rasuli suriqat la qataatu yadaha fatimatu sama doom ji maamu loolu moom bu sàccoon ma dog loxo nee na bi nabi tegee loxoom ci loxo tenk ndaw si di ko dog ñu ne gis ni loxoy nabi loxo ngir yërmande ak ni bon bët yi xonqe ngir nar a àggali santaane yàlla ñii saabee leen indi ñii jaas yee leen indi ñii aaya alxuraan yu métte leen indi yooyu yëpp nag la Maodo rënkale ci benn way dama wax nag ne yéen waa sant yàlla ak mbokk yi leen wuusi ak ku tant bu mel nii ku mu door war naa wax yàlla jërëjëf ndax kat yëf yàlla du ko mu neex nga bokk de ah soo feebaroon di nga ñëw fa ñu amuloon droit feebar loolu soo rafle woon boo ñëwee rus du nga ñëw amuloon droit tubay tali ticc soo jàqoon benn suba fu may dem di nga ñëw mun la woon a suuf fitna yeeg naqar yi soo feebar la woon koo mun la jox ginnaaw doo ñëw ñëw yëpp mu fankal la ko sagar loola nag gën la la xew nga ñëw ku nangu nguur ak yàlla gi dëggal ndawal Moustapha li nangoo siiwal alquran soo dee dem ajana am déet lu yàlla wax ca baqara saalihu wa basiri alladina amanu anna lahum bi anna lahum wa basiru alladina amanu anna lahum alquran yi liggéey noonu waaye ba ji abbas jàngaale yi dëggalal ma alladina amanu
ñaan ñu nangu ne maay buur amuloo xam nga lu muy firi dana firi dëggal dana firi ngëm su dee côté yàlla ngëm lay doon bu dee côté Muhammad dëggal lay doon la si ne gars yi nga xam ne amuloo gëm nañ ne maa buur waaw amuloo ñu dëggal it ne maa yónni ñu Moustapha noonu lay firi amuloo bu dee yàlla ngëm la bu dee yónnante dëggal la wa basiri dëggalal ma ñan la si ne gars yi nga xam ne amuloo gëm nañ ne maay buur man kenn lu yëngu man la lu dal man la lu rot xam naa lu lëndëm ak lu leer laa yemale maay dundal maay dekkal maay tooxal maay teddal dinañ koy teer sax ci wax fasa ngi ne wax teggin duñ ko féete lu bon gisal qul la malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tansa al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha bi yadika al khayr bi yadika al khayr na pat loolu teggin la yaay jox nguur ku la neex yaa koy foqal ci loxo yi ku la neex mu defi dund mbaa mu jeex ñu rabi ko keneen jël yaay teddal ku la neex donte yow ko woon yaay toroxal ku la neex donte ci teraanga la xëy yaay teddal ku la neex donte ci mbaadoola la xëy yaay toroxal ku la neex donte dafa fanaanoon ndombal tànkit mu ngi wéy ci melo yàlla tuxrujul hayya min al mayyit yaay fekk yéefar mu jur wali wa tuxrujul mayyit min al hayy yaay fekk jullit fexe ba mu jur yéefar yéefar bu ñuul kukk bu jigéen ak yéefar bu ñuul kukk bu góor ñoom ñaar ñooy jur tuubeen tuubeen yi jur jullit jullitee jur alim alim yi jur waliyu wali yi jur wëyu mu delluwaat nag noonu la addinay doxe rek toolu ji lay la fi nehéeree allahu akbar bëgg gu leer ñetti gaay bi bu nabi monsieur di waxtaan yër seen leen nii daf naa bu kenn waxtaanee démb parce que ñett ñooñu ku ci ne sa bàyyi def nga nëbbi loo xam ne suñ ko nettalee nga rus su leen teenee ci jotaay bi rek danaan bu kenn dem àllaaxira su li fa jëf joo xam ne day ku ko def dee na bu yàgg nga di ci toroxal koy dund ikramatu ca la woon xam nga ko ko jur Abu Jahl kenn réeré wu fi mu jaar ak Rasulullah foo yër ci téere ñu ne an ikramatu an diw mu jën a nekk ikrimé Rasulullah te Abu Jahl na ko jur ak kan Omar ibn Hash xam nga ko jur Walid ibn Mughira Haazim ibn Waahil la ko jur te moom mujj nekk gouverneur Caire moo indi l'islam Caire na bi dund ne ba dee islam jéggiwul Abdou Ijaas dund waaye na bi jéggaliwul l'islam na bi jéggaliwu ko gen dex wala gen géej ginnaawam la day xuus géej ji jàll ko sinon Omar ibn Haashim ibn Waahil la ko jur kooku ni mu bañ Rasulullahi ak buñ la nekkoon digganteeg moom doom ji mujj nekk gouverneur ci l'islam ak kan Xaalid ibn Walid bi su nga joxee pasan tax nga di ko lekk ne bisimilah Xaalid na bi ne dina rees xam nga ko ko jur Walid ibn Mughira waaw de Abbas ne ki yàlla xas bàyyi yàlla xas na ko kër bu ñu tudd gars yi dañ ko ne amuloo jom yow li Alxuraan wax te bàyyi yow ñëpp waroon toog nga des mu ne Isaa jaal xaqu zaalal mi gor bu gisee dëgg nangu ko te kii la mu yor dëgg la yàlla ni mu xasee bàyyi waa jooju kenn musu koo xasee nit déedéet dafa xas jikko ji la jëkk xas ba teer yemu ca mu xas bind ba yemu ca mu xas juddu ba moo mën a xas te ku xas sa jikko yemu ca xas sa bind ne ak a dëngi tànk koto ne napp yemu ca mu xas sa juddu boo fa xas sa fi la yem wala tuti kula alaafin maayinin xalaat na bi rikkuwaay rikkuwaay bu topp xaj bii waaye da la waxkat Walid mu xirata da doon dàggante teg na bi wax na bi wax bu ñaaw sutam ku tuuboon la ñëw na ci Rasulullah ne ko
tuubal ma fii pour sama maam tuub bi ci nabi tuub la ñuy wax ko mu ne ko lii lan la doom mu ne ko dama bëgg yàlla dugal sa xol bi leeri liimaan ndi si di ngeen ji mbindéef la daf ko wéq mu tuub wax bu ñaaw la ko wax bu kenn du def sax ci rek te ba ca fandal tuur ndox ci pot nga jox ma ko ma naan tuur ndox moo di dem ca wana ko waxuma fat ndaxal waxuma fat ci ndaal yi waxuma fat ci ndaal yi tuum ci tuur déedéet tuur ndox mooy la nga naanoon jënd Abbas na ne yaa noonu léegi ñetti yàlla du ku mu neex bokk ku mu bëggul nga bokk ci doo ci bokk mas naa ko ne fii ne sax daaw xam fàtte ngeen comme déet dama ne wa rabbuka yaxluqu wa yaxtaar maa kaana lahum xiyara mu leen gëstoo it yéen ñaar gaa yaa ngi xoolante di okkante mu xool leen ñu daal di gëstu keneen yéen la antuma yàlla yëppam di ku mu neex nga bokk mooy délégué ñu ko neex gouvernement sax buñ ko formé président de la république cabinet moo koy tànn ba nopp bu tànnee ba noppi ne ministère yi ci des jël leen yàlla daf fi indi ay yëf indi fa ay nit yëf yi mu am ci yu mu moom yi mu moomal boppam nag mu am ay nitam yu mu ko dénk wa rabbuka yaxluqu wa yaxtaaru maa kaana lahumul xiyara ah président invité añ rek tax na ku xiif añ ah président invité ne tey añ ma ne mën naa tax ku xiif rek dem ku fa dem tey boo carte boo yemee ci dañuy rek am nga chance ngay comptable ba waaw président mi fi ñëw démb maag moom du fi jóge ginnaaw ëllëg su ma nee ñoŋal yëfam ba ku mu neexul du ci dugg mas yàlla alamul xabi wa saadaat ki nga xam ne laa ilaha illa hu alxay alqayum la taquduhu zinna wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma baynahuma man sa lesi yashfa'u indahu xanaa ilaa biiznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum mën naa nekk te yëg nasru bil aksi mën naa nekk te yëg nasru mansuus ci ata bayaan wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ard ayatu kursi am na ñaari ard benn bi ci suuf lay maas bul juum benn bi ci kaw lay maas wala yuhadduhu rahuma wa huwa aliyyul asiim gaa yi déglu leen rek góor gaa ngay joxe mooy kan yàlla ngay joxe maay kan laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu mina al-ghayy yëf yi leer na nañ faman yakfur bi taaxuuti wa yu'min billahi ne wóor borom ne faqad istamsaka bil urwatil wuthqa laa infisaama lahaa wallaahu samii'un aliim bi soo am na nag ñaari parti am noonu am nañu président am na ñu ne feneen am na ñu nelawagul ah guddi gi am na ñu nelawagul ci leneen lu dul lii yàlla siise nañu nag ñun ñëpp mu ne allahu waliyyu lazina amanu ñi gëm sama nguur nangu yónnanteeg Moustapha gëm dekkal gëm na dinaa fay ñooñu maay seen président maay seen njiit lan may defanteeg ñoom yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur waaye wala si naka wala yawma taaxut atte bayaan bu rëy ngi foofu saliw allahu waliyyu alladina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur lu waroon a tegu foofu bu mu xaabal amoon kañ bu yàlla ne man yàlla maa yor na si jullit maa koy teg ci yoon bu jub bu mu xaabal amoon daf naan iblis a yor ndasuk yéefar yi moo leen di dugal ci lu bon waaye nag du fat tur iblis bi c'est que ci bosom ba mu ne allahu waliyu alladina amanu muy mubtada jumla ji di xabaar yuxrijuhum mina sulumaati ila nuur waxul woon ne wa taaxootu waliyu lasina kafaru daf ne walasina kafaru awliyaahum taaxut ca gannaaw yuxrijuhum mina nuuri ila sulumaati ulaayka asaabu naari hum fiihaa xaaliduun sadaqallaahu yoon waañ ku teggu sa tànk ba su rootee rek nga tabbi àjjana
sunu borom nee na njool màkk te ku bu rëy ñàkk gëm alxuraan baaxul jàngal lan xam 66 67 nee na ko wa kasaba bii qawmuka wa huwa alxaq allahu akbar wa kasaba bii qawmuka wa huwa alxaq jaga telle responsabilité say mbokk ngi weddi na samay mbokk weddi nañu samay wax waaye weddi nañu dëgg de ne leen nag ma ana bi wakiilin aleykum du man maa leen di garanti ëllëg bu ngeen dajee ci ngeen weddi lastu aleykum bi wakiilin waaye daal li kulli nabiin mustaqar allahu akbar lu ñu date lu noppi lu ñu date lu ne dina agsi ndéem kaka date wax na dëgg kañ lañ dase woon jàng yi yàggul waaw ma ne ma ñëw sax ci yow wala ci man li kulli nabiin mustaqar te loo bu ne am na bés moo tax a ñuy suuf bokk ko ci bokk benn poqataani malaaka moo xam ne ci malaaka yi gën a xiiboon la suuf yi juróom-ñaar moo koy bokk bu ñuy dem bés pénc asamaan yi juróom-ñaar si julli bokk ko mel ni ko demoon xew-xew ba mu tas nga bokk sa basan di ñibbi wa samaawaatu matwiyatun bi yamini subhanahu wa taala li kulli nabiyin mustaqar tey loo bu ne am na bés moo futtee ñëpp te lu man kenn bés moo gisee jant ba ba ko ne si yuur di bax nga xam ne safara termi bi sërërin xel xaas ka annahu jimalatun sufrun li ngeen xam ne tey loo bu nekk am na bés li kulli nabiyin mustaqar lu yàgg wa sawfa ta'lamun bés bu ñu jiitalee safara muy ñëw juróom-ñaar fukki ceen lañ koy ceene ceen gu ne juróom-ñaar fukki malaaka koy téye muy xasaraay pour song si nit ñi di diri malaaka yi li kulli nabiyin mustaqar fa sawfa ta'lamun bés penc sa tànk dina tegu si junney tànk war ko ngir seeraas bi sa der day fas day robeeku di tuuru ngir jonjante bi kenn ku ne di nga dégg su yuuru morom di gax bax naan bax xat ngir tàngaay bi fekk li kulli nabiyin mustaqar ngeen déglu tuuti tey bu ne am na bés bi nga juddee di góor fer dañ ne di nga xaraf nga defi caaxaan bañ na ginnaaw leen la nga defi caaxaan dañ ne tey la raw buum yi ngaanaan bi ñëw paaka ñëw li kulli nabiyin mustaqar di nga génne ñu ne sa morom yëpp takk na jabar nga naan moo man fu ne jar ba am jabar ngoro feeñ d'accord feeñ may bi jëkk dugg ñu tudd bés ma ngi daje si jàkka ja ne alxayri diw li kulli nabiyin mustaqar wa sawfa ta'lamun daala mu sa may doom ne ma ko maye sa baay da toog ñaari weer soxna si deret ji soppeeku nga yóbbu ko docteur ñu xool ko ne mu ngi ci ñaari weeram mu am 9 mois li ñuy wax maqaadu dikkal ko te moo di aw mat boo gisee mat di métti doom jay décollé pour war a génn parce que xale baa ngi taxaw ci biiru ndeyam day taxaw waaye day mel ni élastique bu yaay ji toog day lem buy jóg day jóg su dee góor fiiraa ngay yàlla àgg na ci góor soo ko ëmbee yow jigéen du la jox kanam ginnaaw la lay jox su dee jigéen nag da ngeen di dëppoo baaraam yi ngay gis ñu xar ko dara taxu ñu xar ko boo amee bande di ci takk foog cat la nga xar ko baaraam yi la ñu rofale kola koog deret mu yax si sa yaxut digg ginnaaw yi ay def nag àllargeur boo xam ne di ko seere buy jóg nga jóg buy tëdd nga tëdd buy daw nga tëdd ngay daw bu toogee nga toog soo toogee nag ba gën a àddina jot yàllaa yebal docteur kat xelam àggul ci sant xale bi wëlbatikul yàlla naan gos bi génn ngi jot te kat lu yaa ak lu sew ku koy génne soo bëggee mucc da ngay jiital la yaa mbagg gën a yaa ay yeel su yeel jëkkoon a génn nit du juddu mbagg yi day tàkk suñ borom na ko tourneel déclasse boobu muy def nag
def ñuut yaa ji di tuur lu weex mu ne ñuut ba mel naan ne circonstance bi mel ni may na ma gan ba tey àddina naan ne yokku naa ba tey ci lu mel nii yàlla ngir ma ndéem arbitre ne ba mel mu ñu ngil àddina yokkul xale bi ne safet juddu لكل نبي مستقام سوف تعلمون سوف أعرف تسويف له يلا نك يرجعنا من لين ترى أفرأيتم ما تمنون أأنتم تعلقونه أم نحن خالقون dengan jotee seen soxna yi ndox mi ma jëlee ci seen gannaaw placé ko de bertete da ngeen sol buus dugg ci biiri ndaw sa defar doom ji wala da ngeen xëy rek sangu liggéeyi man ma des fa yàllaay laaj kenn tontuwule afaraytum ma tumnuuna a antum taxliquunahu am nahnu xaaliquun kuy def lu kenn fekkewul loo neex def yàlla bu ko neexoon sa jabar dina wasin nga yuuxu parce que dina indi loo musula gis waaye ndeysaan yaakaar gi yaakaar ne doom ngay am moo tax mu jox la doom léeg-léeg sax mu fexe ba nga niroo moom te ba mu koy def fekke woo ko koy def la fekke wu lu ko neex def afara'aytum ma tumnuuna a antum taxliquunahu billahi sama yoon wii ma tukki li tax tukki baax dëkk bu ñu wax Yaawundi ci weer wii génn ak soxna wusit na fa doom nit ñi dañu mujjoon di ko seetaane bopp ba nit la li ci des di bonaat wallahi jàng na fa ay bi daf ma ko fàttali ustaas Yaawunde nit juddu na fu ci weer wii mu ngi ci journal ya doom ja bopp ba di nit la ca des di bonaat professeur ba ko seet di docteur ne ne bopp xale bi bopp liir bi bopp fukki at la bopp nit ko am fukki at la ab gune la fa bu am at yu bari mën a gën a jóg taxaw dégg naa nag lu seen warkat sogg moom kenn mu lekk am poids doomi toskar yi yemu ca di fiire yaay jeeg baay bi ñeme ñu tala jege yaay ji bu ko jege ñu bu ko fëggee kurpe de góor gi moo xamati lu dem Abbas Ndaw kii sama doomi ni jaayam ki jur baayam ak ki jur nguy sigi jaay ñoo bokk ndey ak baay ma xeet ma may dal ca këram taagu yande la ak siga yande taagu njaayee jur seen way jur siga jur nguy dama fekk doomam di ngénte ma ne ko foog nga jox ma yeeli ma Abbas a ngi luñ la waroon wax nag ñu ngi ko koy wax rek waaye moom ko doon góor la waxuma yeeli maam sax waaye jox na ma yeeli papa wax leen ma tumnuuna a antum taxliquunahu am nahnu xaaliquun bi ngeen ànd ak soxna yi ba ma jël li ma soxla teg ko fu ma ko teg te atelier boo xata ni biiri jigéen ouvrier bu toll ni malaaka dafa liggéey génne fu lu waloore ni nit doo ko fekkal ci benn atelier bu xata ni biiri jigéen ouvrier bu toll ni malaayika liggéey fu lu waloore ni nit liggéey yu mën a jàngat dem ci weer rek avion yi naaw ak yëpp wax naa leen daaw jég nga leen man naawaguma xam-xam ni kenn balaa maa naawi xam-xami kenn ñu fexe ba dee jóg fi dee mu soof mi tas kër yi te ku ne ak suñ dëgg waxul dëgg ak seen seen dëkk ku man dara na ci wax lamb maa ngee laaj yi lamb maa ngee laaj innama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada lu sant na lii bari lu pale yi kowe lu mu ne def fatt luñ ci def courant sama ndaw dina ko bëtt jël ki ma soxla innama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada ko am man na wax ci dee waay dee mu soof mi di tas kër yi ba mu xew yi waay waaye Abdou Gueye lamba maa ngi lay naa mbër mu ko seppi waaw fexe ba dee kenn dootul dee sun borom ne
seen doom yi ngeen di toftaloo ba ma koy bind fekk leen ko yaa ngi bureau ba wala atelier ba mbaa yaa ngay nelaw lu ma neex def